الحمد للحق المبين من كونه لي يابين على الكتاب المستقيم ما جميعني آمين الحمد للحق المبين من كونه لي يابين على الكتاب المستبين ما جميعني آمين أحمد ربي العظيم حمدا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. alhamdulilahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maliki yawmi ddiin. allahumma rabbana laka alhamdu hamdan mil as-samaawaati wal ardi wa ma baynahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'da. ñu ngi sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa hazza kamaaluhu rabbul izzati wal jabarut, moom mi nga xamante ne moom rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul yàlla di laa ilaha illallah. wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. di sant Cheikh Ahmadou Bamba xaada lahu laahu maxtaara lahu abdullahi wa xadim rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallama. di nuyu ak di ziar sunu sëriñ Mbàkke Abdullahi ruuxulaayi ku sell ki, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, te mbooleem li muy liggéeyal yàlla ak rasulullahi ak sëriñ Tuubaa lépp mat dañ ànd ko ak moom ak mbooleem ay jëwrinam ak mbooleem mbokki taalibe yépp. di ziare bu baax xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou al Muntaqa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal yi muy naal di ko liggéey sëriñ Tuubaa lépp mat ànd kook murit yépp ak jullit islaam yépp ba ci liggéey mujj bii rek di jumaay Tuubaa lépp mat dañ fekke ko. di sant yàlla sunu boroom ci may gu ñu may ñu fekkewaat bis yi nga xamante ne ndaka jekk rek ñu koy amal ci ndigalal sëriñ Mbàkke Abdullahi, di ko amal ci mbooleem gox-goxaan yi, mbokki taalibe yi di fa daje di fa fàttaliku yàlla ak yonent bi ak sëriñ Tuubaa ak mboolem gaa yu baax yépp. jataay it di jataay yi xam-xam, di jataay yi himma, di jataay yoo xam ne des na ci jàngale lu baree bari, di ci mën a fartaat lu baree bari, di jataay yi leer yoo xam ne day tëbb mbooleem murid yi di leen yóbbu ci seen boroom. muy jataay yoo xam ne teewe ko lu am solo la, kon nag yàlla nañu ko yàgg a teewe. di ñaanal jëwriñ Cheikh Mouhamadul Bachir suñ borom wéral ko lool mu yàgg fi lool te yàgg gunge mbooleem gaa yu baax yi. di ziare Cheikh Serigne Abdoul Khadir Mbacke, moom mi nga xamante ne moom mooy jëwriñ ji nga xamante ne moom moo teewal Serigne Mbacke Abdoulaye fii ci Ndakaaru, ànd ko mbooleem jëwriñ yépp, di ko ca jiitu di xaritam di mbokkam Serigne Afia Bousso mi nga xamante ne bis bii moom lañ ko jox mbokki taalibe yi ñu koy amal fii ci gox bii di Jaxaay Parcelles unité 26. ñuy sant yàlla bu baax a baax ci jataay bii nii nga xamante ne indi nañ ci ab thème bu am solo boo xam ne mooy njàngalem Cheikhul Khadim di njàngalem Serigne Touba. njàngalem Serigne Touba nga xamante ne aaxiru zaman bi ñu nekk bam cay lim di ca boole yi nga xamante ne day tax a mucc, da cay boole xam-xam, muy sàkku xam-xam, wa bi ta'allumi wa bi ta'limi wa kullu ziyun ji min al hulumi wa bi ittibaahi sunnati rasuli wa sunnati sahabatil huduli. kon kooku bàyyiwul xam-xam gannaaw, léppam am njàngale la. kii taxawee nag thème boobu mooy Cheikh Mouhamadul Bouchra, moom moo ko war a taxawee ci diirub ñeent fukki minutes ak ñeent mooy 45 minutes. xam naa su noppee ki war a def taxliixaat yi mooy Serigne Fallou Diba, moom it dina ko def ci diggante fukki minutes ak juróom jàpp ñaar fukki minutes
su noppee dinañ jox sëriñ Saliou Mbacke comme sëñ làmp dafa jàpp ndax sànc yi nekk Touba sëñ Saliou dana ci barkeelu ak xasida ngir barkeeloo ko ci bis bi. sëñ Saliou yi bu noppee dinañ jox ki nga xamante ne moom moo yor kàddu quartier bi moom mooy président conseil du quartier tudd sëriñ Abdoulahi Touré moom dina wax ci turu quartier bi wax ci turu mbooleem kilifa yi nekk ci quartier bi nga xamante ne ay murid saadix lañu di ay jullit xàqan nekk fii ci barab bi di jàppale sëriñ Xaafiya ci liggéey bi lu mu xewe lañu teew ci ànd ak seen papas ak seen pëstéef di ca teew di ca góorgóorlu kon ñu ñaanal leen baax a baax ndax suñu mënee nekk fii samp fi lu mel nii lépp di yàlla di yonent bi di Serigne Touba ñoom ñoo ci jàpp ba wér a wér kon ñoom it am nañ ci ak kàddu goo xam ne danañ ko fi yëkkati incha allahu rabbi suñ noppee ci loolu it dinañ jox kàddu gi Serigne Xaafiya Buso su ko defee mu indi ay kàddu cant ci bis bii nga xamante ne moom lañ ko jagleel su noppee fekk ñu julli timis ba noppi Serigne Abdul Xaadir Mbàkke dinañ ko jox kàddu gi mu feddali ay kàddu sant indi ay kàddu soññee ndax kat moom moo yor kàddu Serigne Mbàkke Abdullahi ku sell ki yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér su ko defee ngir bañ a guddeel dañuy jox kàddu gi Cheikh Mouhamadul Bouchra mu tàmbali waxtaan wi ñu ubbi xel yi ubbi xol yi bu baax a baax fas yéene taataan mboolem kàddu mi indi ndax kàddu yi xam-xam lay doon kàddu leer lay doon di njàngalem yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba kon Cheikh Mouhamadul Bouchra bismillah ci njàngalem Serigne Touba bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fi teew yëpp di leen ziyaar bu baax di leen baal xaq di leen baalu te ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal boole ñu nangul suñu jëf ak suñu yéene fulal ñu ko te barkeelal ñu ko suñu boroom boole ñu defal ngërëmam ñu ngi sant suñu boroom subhaanahu wa taala bu baax ci tawfiix bi mu ñu defal ba ñu teewee jataay bu mel nii muy jataay boo xam ne jataayu leer la ñoo ngi siyaar mboolem ñi fi teew ñëpp di leen nuyu di leen siyaar di siyaar Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal sunu borom guddal fanam wéral yaramam ba mboolem yéene yim am ci liggéeyu Serigne Touba sunu borom defal ko ci lu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom ñu ngi ñaanal itam sunu sëriñ sunu wasila sunu njiit àdduna ak àllaaxira muy ku sell ki Serigne Mbàkke Abdullahi moom it sunu borom guddal fanam wéral yaramam ba yéen yim am ci lëggeel ko sunu borom subhaanahu wa taala lëggeel ko sallallahu alayhi wa sallam lëggeel ko xaadim rasul sunu borom defal ko ci lu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. ñoo ngi nuyu bu baax a baax tey siyaar ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifay jataay bi muy sëriñ Abdul Qadir Mbàkke ak sëriñ Aafiya Buso di leen jox bu baax a baax seen cër ak seen wàccuwaay di nuyu mboolem mbokki taalib yi fi nekk yépp kenn ku nekk rek ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar di ko jox bu baax a baax cëram ak wàccuwaayam di beral nuyoo ak siyaar mbokki dëkkandoo yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk tàmbali ko ci kilifa yi ñu fi fekk chef de quartier bi imaam yi ak mbooleem kilifa yi ci gox bi yépp rek ak mbooleem mbokki dëkkandoo yépp moo xam góor wala jigéen kenn ku nekk itam ñu ngi koy jox bu baax a baax cëram ak wàccuwaayam di ko siyaar bu baax a baax su ko defee ni ko sëriñ Baara Jeng waxee rek thème bi mooy njàngaleem sëriñ Touba thème bi mooy njàngaleem sëriñ Touba thème bu mat a waxtaane la ndax jamono ji day jamono joo xam ne réer gi dafa bari lool
ba tax ñu bari umpale njàngaleem Sëriñ Tuubaa. am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir yoonu murit waaye teewul umpale nañ lool njàngaleem Sëriñ Tuubaa. ndax koo xam ne danga ne yow Sëriñ Tuubaa mooy sëb sëriñ te suñuy wax bëgg yàlla, suñuy wax dox jëm ci yàlla, suñuy wax sàkku ngërëmal yàlla, nga jàpp ne weneen yoon lañuy wax bu bokkut ak yoonu Sëriñ Tuubaa, xam nga ne kon kooku xamul njàngaleem Sëriñ Tuubaa. waaye itam léeg-léeg day am ñoo xam ne nekkuñ ci biir yoonu murit waaye léeg-léeg dañ leen di présenté Sëriñ Tuubaa ci geneen anam goo xam ne ñoom sax day tax sax ñu jàpp ne sëriñ bi lam nekkoon sax du lislaam. moo tax loolu war na tax kon ñu waxtaane lan mooy njàngaleem Sëriñ Tuubaa, leeralaat ko bu baax a baax ci xel yi ak ci xol yi ba nit ñi am ci ak xàmmee. waaye itam bu dul loolu lépp itam njàngaleem Sëriñ Tuubaa dafa doon loo xam ne jamono ji dañ koo soxla, ndax njàngale moo xam ne day gindee, njàngale la moo xam ne képp ku ci tënku sa mbir dana defaru àdduna ak allaaxira, nga mucc taxe àdduna ak allaaxira, te loolu moom la ñëpp di sàkk. nit yàlla yi ñaare bu ñu lëggéeylu suñ borom bu jóge fi ab diir léeg-léeg seytaane day yàqaat lu bari. loolu day dal yonent yi, day dal gaay yàlla yépp. Sëriñ Tuubaa mi ngi junj loolu ci bi muy wax ne haza wa innama alayhi al muqtafa li kasratil jahli ala nnaasi iqtafa. mu ne yëgal ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon loolu day nëbbu na, lu ci bare bari nëbbu na. ngir lan? ngir bari réer ci nit ñi. wa tabiataha siiratu saxaaba zawil huda wa nuuri bil ijaaba. nee na saxaaba yi ñoom it seeni jaar-jaar, saxaaba yooyu nga xam ne boroomu njub lañu woon, nekkoon borom leer, nekkoon borom ijaaba, ñoo xam ne suñu borom def leen wuyu woon, ñoom it lu bari bari ci seeni jaar-jaar et ci seen mbir nëbbu na ba tey ngir bari réer ci nit ñi. waaye itam summa talahuma huda shuyuuxi zawi tuqa wal ilmi wa rusuqi. gaa yu baax yi, sëriñ su baax si nga xam ne ñëw nañ gannaaw saxaaba yi, nit yàlla yooyu nga xam ne dañu dikkoon doon leeral alxuraan ak sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon ko yeesalaat, ñoom it lu bare bari ci seenum njàngale nëbbu na, réer na ngir bari réer ci nit ñi. moo tax ci jamono ji nga xam ne réer gi bari na, jar na bu baax a baax ñu waxtaane njàngilam Sëriñ Tuubaa ngir nit ñi mën a gën a gindeeku. Sëriñ Tuubaa nag dafa nekkoon jëmm joo xam ne dara ñuru ko woon lu lislaam. diinun siwaa islaamihi laa yuhmadu inda al ilaahi wa bihi nu jaddidu. nee na diine jurul diine lislaam day sante su ko gërëmee su ko. te man Sëriñ Tuubaa day diine lislaam jooju moom laa yeesal. wax ne lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatahul garra wa inni ahmadu. man day sama yéene mooy rek yeesal sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. dafa jeexaloon dundam gépp ci bëgg yàlla ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. dem na bay wax ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. mu ne giñ naa ci sama borom ne yàlla sama borom day moom laa gën a bëgg ci gudul moom. gannaaw yàlla nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom laa gën a bëgg ci gudul moom. mu jeexal dundam gépp ci nekk abdullahi wa xadim rasulihi. dem sax bay wax ne lool sax moom mooy darajaam. darajati kawniya abdullahi xadima ibni abdillahi. sama daraja day mooy nekk gëm a nekk jaamu fi yàlla ak di liggéeyal jaamu fi yàlla bi nga xam ne mooy muhammad ibn abdullah sallallahu alayhi wa sallam. léppam rek di lislaam, wooteem gépp ci diine ci la jëmoon. moo tax lim jàngale lépp génnul xam-xami diine yi. diine nag ñetti xaaj la. moom Sëriñ Tuubaa dafa xamle ne aqsaamu diini rabbina al imaanu wa ba'dahu al islaam wal ihsaanu. Sëriñ Tuubaa lim jàngale boo ko dee xool mën sa ko tënk ci ñetti tomb, muy ilmu naafi' ak amalu saalix ak adabul mardiya. mooy xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak teggin yuñ gërëm.
njàngalem Sëriñ Tuubaa gépp ci ñett yi ci la tënk. buñ taxawee ci tomb mu njëkk bi te mooy xam-xam bu am njariñ li Sëriñ Tuubaa jàngale lépp génnul xam-xami diine te xam-xami diine yi ñett rek la. Sëriñ Tuubaa daa xam leen aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ixsaanu mu ne diine ñetti xaaj la imaan islaam ixsaan. imaan mooy nga gëm yàlla, imaan mooy ngëm. islaam mooy nga jébbalu ci yàlla te nangoo wommatu ci jëfe ay ndigalam ak moytu ay tereem. ixsaan nag mooy rafetal di sellal di jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi ko gis, soo ko gisul itam nga xam ne moom yàlla mi ngi lay gis. Sëriñ Tuubaa wax ne fa awwalun yasixu bi tawxiidi wa saani bi tafaquhi l xamiidi wa sixatu saalisi ilmu tasawufi l muzili cheyn. dafa wax ne fa awwalun yasixu bi tawxiidi wa saani bi tafaquhi l xamiidi wa sixatu saalisi bi tasawufi fal jamu waajibun bila tawaqufi. dafa wax ne ñett yooyu bu dee imaan muy ngëm nee na mi ngi wéro ci xam-xamu tawxiid, maanaam xam-xam bi nga xam ne moo lay jàngal tawxiid ba nga am xam-xam bi lay jàngal ngëm ba nga am imaan gu wér mooy tawxiid. bu dee islaam nee na mi ngi wéro ci fiq, xam-xam bi lay jàngal islaam ba nga am islaam bu wér di ko dund gu wér mooy fiq. bu dee ixsaan nag nee na mi ngi wéro ci tasawuf, xam-xamu tasawuf moo lay jàngal ixsaan. mu ne nag fal jamu waajibun bila tawaqufi, maanaam ñett yi nga boole ko di ko dund lépp dafa war, maanaam doo jàpp ci bii bàyyi bee. dangaa war a boole ñett yépp mooy tax sa diina mat. moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne ka annama tawxiidu fi zal xaali ruuxun li diinillaahi zil jalaali wa jismuhu l islaamu wal ixsaanu libaasuhu lazi bihi yasdaanu. neen dafa mel ni ci misaal maanaam diine bu doon comme jëmm nit ci misaal, kon dañ lay wax ne imaan ngëm gi nga xam ne xam-xamu tawhid moo koy jàngale mooy nekk ruux gi. islaam bi xam-xamu fiq di jàngale mooy nekk yaram wi. ixsaan bi xam-xamu tasawuf di jàngale mooy nekk yëre yi. lii boo ko boolee sa diine daal di mat sëkk. ñett yi nag Sëriñ Tuubaa wax ne bu ñuy jiital nañu jiital xam-xamu tawhid. waaw fa qaddimul aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya wa baadaha al fiqu wa baada zeyni ilmu tasawufi l muzili cheyn. nee na bu ngeen jiital na ngeen jiital pas-pasi sunna mooy tawhid bi wér bi nga xam ne moom la salaa salaam doon jàngale. ndax li tax sëriñ bi waxee noonu dafa am yeneen xeeti tawhid yoo xam ne am na ñeneen ñu ko doon jàngale yoo xam ne wérut, jugiwul ci alquran, jugiwul ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax sëriñ bi wax na awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min al tawxidi qabla ishtigaalihi bil infiraadi bi zikri waxdahu wa bil jihaadi. mu ne li njëkk war ci am murid mooy wéral xam-xamu tawxiidam. tawxiid bu ñu ko wax muy wéetal yàlla. li njëkk war ci ab murid Sëriñ Tuubaa nee na mooy mu ut xam-xam bu wér ci tawxiid, xam-xam boo xam ci lay wéralee tawxiidam, ci lay wéralee ak wéetal, ci lay wéralee ni muy wéetale suñu borom subhaanahu wa taala. nee na bala ngay sóobu ci zikr ci di zikkar, bala ngay sóobu ci ay wird, bala ngay sóobu ci jihaadu nafs, bala ngay wax ne da ngay sóobu ci yoonu yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na nga njëkk xam lu xam-xamu tawxiid. mu ne nag booy sóobu ca xam-xamu tawxiid nag na nga tànn tawxiid bi nga xam ne moom la salaa salaam jàngale. moo tax mu ne muntahijan mazhaba ahli sunna maa al jamaati wa tilka al junna. jàppal ci pas-pasu tawxiid bi nga xam ne moo dëppook sunnas rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ndax kat is zulumaatu bidaati itiqaadi te kufu anwaar itibaa il haadi. ndax lëndëm yi pas-pas yi bidaa loolu dafa lay xañ leeru gindeeku. am na pas-pas yoo xam ne salaa salaam jàngale ko loolu bidaa la, soo ko fasee day dox sa digganteeg leeru gindeeku. soo xamloo tawhid ba noppi Sëriñ Tuubaa nee na wa baadahu taxsiilu maa yusaxihu bihi furud al ayni fii ma sarraxu
ka tuhri wa siyaami wa salaati wa xajji baytillaahi wa zakaati. gannaaw bi nga amee xam-xamu tawxiid nag Sëriñ Tuubaa nee na nga jublu nag ci jàng xam-xamu fiq xam-xam bi nga xam ne ci ngay xamee attey laab attey julli koor azaka aj màkk ak mboolem lu aju ci sharia. mu ne rek wa baadahu nag yasluk in raamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul. mu ne gannaaw bi nga xamee xam-xamu tawxiid bi ngay wéetale sa boroom daal di xam-xamu fiq bi ngay tënkoo ci sharia xam ni ngay jaamoo sa boroom nag na nga sóobu nag ci yoonu yàlla bu fekkee da ngaa bëgg àgg ci yàlla. ndax xam-xamu fiq bi rek du doy faaw nga boole ca tasawuf ngir nga mën a àgg sa boroom mën a am ci sa ngërëm mën a am sa ngërëmal boroom subhaanahu wa taala. ñetti xeeti xam-xam yooyu di tawxiid di fiq di tasawuf lu ci nekk rek Sëriñ Tuubaa bind na ci lu ci doy sëkk. bu dee xam-xamu tawxiid bind na ci téere bu mel ni mawaahibul quddus, téere bu mel ni faydul ganiyil mugni. am na diwaan boo xam ne mi ngi tudd diwaanu maraqil amni wa saada. diwaan bu yaatoo yaatu la mbind mu bare bare mi ngi ci page yu bare bare la mboolem xasaayit ya nekk ca diwaan booba ak mboolem téere xam-xam ya fa nekk lépp ci tawxiid lay wax ci wéetal yàlla. bu dee ci fiq bind na ci téere bu mel ni jawharu nafis ak téere bu mel ni nahjul aqiqa moom ci tudd lay wax ci wàllu ngénte ci tudd. bu dee ci wàllu tasawuf bind na ci téere bu mel ni masaalikul jinaan ak xoqal bu kaaw ak mulayinu sudur ak munawiru sudur ak jaalibatul buruur. yooyu ca tasawuf ci la ko bind. mu boole itam téere yoo xam ne def ay téere yoo xam ne boole na ñetti xeeti xam-xam yooyu yëpp lu ci mel ni tasawuru sigaar ak tasawuru shibbaan lu ci nekk tawhiid la ak fiq ak tasawuf. kon xam-xam yooyu moom la Sëriñ Tuubaa jàngale te it moom la ñu digal itam ñu wuti ko ngir bu ñu bëggee mucc. ñu ñëw ci bi ci jiitu muy tawhiid ni nga war a wéetale sa boroom subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa da caa bind lu doy sëkk wax ca lu doy sëkk. tawhiid moo lay jàngale imaan salaa salaam bi ñu ko laajee lan mooy imaan bi ñu ko laajee lan mooy ngëm dane an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil aaxir wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sharrihi. dana ngëm bu ñu ko waxee mooy nga gëm yàlla ak malayka yi yonent yi téere yi bis pénc ak dogal moo xam dogal bu neex la wala dogal bu naqari da nga gëm ni ci yàlla la jóge. loolu Sëriñ Tuubaa jàngal ñu ko ci anam gu mat sëkk gu leer naññ. xamal ñu ne imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiiqu. ni ngeen war a gëmee seen borom la ci jiitu mooy ngeen xam ne ngeen gëm ne ngeen wóolu ne yàlla day ko am la. wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa zu baqaain maa lahu nihaaya. ngeen gëmeen yàlla day aji jiitu la joxe ne moom tàmbalul fenn. yàlla tàmbalul fenn nekkul koo xam ne nii daa amutoon ba yàgg mu am déedéet kenn sàkk ko moom sax sàkkul boppam naka jekk daa ma sa am loolu mooy xadiim. waaye itam zu baqaa la boromuk des la maa lahu nihaaya amul yemukaay yàlla du jeex du naax saay du dee subhaanahu wa taala. xayyun laa yamut abadan day dund te du dee ba mukk subhaanahu wa taala. waaye mu xamal ñu itam ne suñ borom day zu xinan la lil bariyati zu xinan lil bariyati maanaam suñ borom zu xilaafin bokk zu xilaafin lil bariyati maanaam dafa wuute ak mbindeef yi. mooy li alxuraan wax na laysa kamislihi shay'un dara yàlla nduróowul ak dara mbindeef. waaye itam suñ borom dafa nekk itam zu xinan bi nafsihi maanaam dafa doylu ci boppam maanaam yàlla soxlaalul kenn dara subhaanahu wa taala. ku dul yàlla rek am na loo soxla baa am na koo soxla. waaye yàlla mu yàlla soxlawul dara mooy as-samad mooy ki ñëpp aajowoo ki ñëpp soxla ki ñëpp aajowoo mu taxaw leen mu dimbali leen te moom soxlawul dara soxlawul kenn aajowul ko ko dimbali aajowul ko ko taxawu. mu nekkit ahad benn yàlla rek moom mu am subhaanahu wa taala. nekk koo xam ne itam xayyun laa yamut abadan day dund te du faatu ba mukk. nekk koo xam ne itam ala kulli shay'in qadir am na kàttan ci lépp tëlawul dara. nekk koo xam ne itam bi kulli shay'in alim xam ne lépp dara ump ko subhaanahu wa taala. li am xam na ko li amagut itam xam na ko. nekk koo xam ne itam fa'aalu lima yurid
mboolem mbindeef yépp suñ borom subhaanahu wa taala moo leen bind ku amee iraada la moo bind mbindeef yépp ci nammeelu boppam subhaanahu wa taala te lu ko soob rek moom mooy am lu ko soobul du am lu ko soob rek lay def fa'aalu limaa yurid nekk koo xam ne itam samii la day dégg lépp basiir la day gis lépp waaye itam mutakallim la itam day wax melokaan yooyu noonu nga koy toppee ba mu nekk ñaar fukki melokaan yoo xam ne Sëriñ Tuubaa daf la koy jàngal di la xamee la ñaar fukki melokaan yi dañoo sax ci suñu borom subhaanahu wa taala nga war a gëm ne ñaar fukki melokaan yi dañoo nekk ci suñu borom subhaanahu wa taala waaye itam mu xamal la ñaar fukki melokaan yooyu seen safaan maanaam seen contraire dañoo jomb ci suñu borom subhaanahu wa taala masalan gumba ak tëx ak lu loolu jomb na ci yàlla dee jomb na ci yàlla ñàkk am jomb na ci yàlla noonu ko koy toppi mooy ba mu nekk ñaar fukki melokaan yoo xam dañoo jomb ci suñu borom subhaanahu wa taala nga xam ne yàlla moom képp mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom mooy ki amal mbindeef yépp ci kàttanam ak sañ-sañam ak xam-xamam te kenn di jàppale ko te kenn dimbaliw ko moo tax ngeen dégg ko sayli ki sëriñ Mbàkke Abdoulaye di wax ne suñu borom mooy ki moom mbindeef fi te séqu leen ak kenn subhaanahu wa taala di ki nga xam ne lépp lu am fi ne moom moo ko dogal tawhid boobu ñu Sëriñ Tuubaa jàngal dafa nekk tawhid bu set bicc bu leer naññi méngoog tawhid bi Abul Hasan al Ash'ari jàngale méngoog itam tawhid bi nga xam ne moom la imam Sanusi jàngale ndax dafa am yeneen xeeti tawhid yoo xam ne am na ñeneen ñu koy jàngale tawhid yooyu nag Sëriñ Tuubaa daf ñu koy dëdduloo du ñu digal ñu moytu ko ndax pas-pas yooyu day dox sa diggante ak leerum njub day dox sa diggante ak leerum njub bokk na ci pas-pas yooyu pas-pas bi ñuy wax alqadariya ñoom lañ jàpp lañ fas mooy dogal amut yooyu sax ay pas-pas yu yàgg la waaye dafa nekk loo xam ne lu tax mu mat a leeral dafa am ñoo xam ne dañoo tàmbalewaat amaat pas-pas yooyu am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne dogal amut dañ naan la yow daal noo melul rek ci yow la soo bëggee am alal daal noo mën a def ba am alal rek yow war ngaa mën a def noonu ba am alal donte sax da ngay def naka su dul noonu ba am alal sax war nga koo mën a def jëla woon ne daal àdduna yow daal loo fi amul rek ci yow la mbiri daal ci sa loxo képp la nekkul ci loxoy keneen suñu la koy wax léeg-léeg day mel ni sax dañ lay encouragé fekk léeg-léeg am na leneen lu làqutu ci ginnaaw mooy pas-pasub alqadariya boobu dañ lay won na ñoom maanaam dogal amut di la won ne maanaam lii xew ñun niñ koy xamee noonu rek la ko yàlla di xamee waaye nekku na yàlla da ko xamoon laata muy am pas-pas boobu pas-pas la boo xam ne baaxul mooy pas-pasub alqadariya boo demee ci majma'u nuurayni fii fawaa'idi daarayni da nga fekk Sëriñ Tuubaa di leen tudd di wax ne ñooñu de mu ne alqadariya majuusi haasihi umma mu ne ñoom de ñooy jaamukatu xërëmu xeet yi bu fekkee am na jaamukatu xërëm neen mooy waa alqadariya noonu la amee itam ñi nga xam ne ñoom lañu wax aljabariya ñoom lay seen pas-pas mooy nit ki su defee lu baax du moom yàlla su defee lu bon it ba tey du moom yàlla ba tey ñoom it dañoo ëppal ci seen pas-pas ndax sunu borom subhaanahu wa taala inna hadinahu sabila imma shakiran wa imma kafura sunu borom dafa gindi doomu aadama ci xelam xamal ko lu yell ak lu yellut xamal ko lu baax ak lu baaxut xamal ko lu jaadu ak lu jaadu moo tax nit ki su defee lu baax daa fekk ne moom moo ko tànn ci xelam ba noppi daal di koy def su defee lu bon it moo tànn lu bon léeg daal di koy def moo tax nit ëllëg ci xelam boobu muy tànnee ci la ko sunu borom di àttee boo xoolee bàyyima yi ñoom ëllëg maanaam duñ dem aljana duñ dem safara ndax ñoom seen xol la ñuy topp rek xel mi doomu aadama am ba tax doomu aadama nekk mu xayyar nekkuñ tànnloo xel moom bàyyi ma ëmm ko bàyyi ma ñoom seen xol rek la ñuy topp moo tax ñoom mu sayyar lañu ñoom seen xol ak seen bëgg-bëgg rek la ñuy topp ñoom mu sayyar lañu waaye duñu mu xayyar moo tax ñoom ëllëg donte suñ borom nag dina leen àtte ci maadoom comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ne wa yaqamul qisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adlin samma maanaam
xar moo xam ne sax dafa am béjjën daal di mbëkk fii ci àdduna xar mu amul béjjën daal di koy tooñ ëllëg yawmal xiyaam suñu borom ci maandoom dana wekki béjjënu xar ba tooñoon daal di koy saxal xar ba nga xam ne moom lañ mbëkk te tooñoon ko te amutoon béjjën xar moom daal di mbëkk mooy daal di fayu waaye gannaaw loolu lépp suñu borom daf leen di seer rek ci leeram ñoom duñ dem aljana duñ dem sawara ndax amuñu xel mi nga xam ne ci lañ doon tànnee kon waa aljabar yi loolu ñu wax ne nit su defee lu bon mooma su defee lu baax mooma maanaam dañu nit su defee lu bon yàlla su defee lu bon yàlla su defee lu baax yàlla nga xam ne ñoom dañoo gis ne da nit amul responsabilité ci ay jëfam loolu njuumte bu rëy rëy la kon pas-pas yooyu nañ koy moytu ko baax a baax xàmmee pas-pasu tawhid bi ñu Sëriñ Tuubaa jàngal noonu la amee ñeneen nit ñoo xam ne ñoom dañ lay jàngal tawhid boo xam ne dañ lay melal yàlla dañuy melal yàlla ci comme nit ndax dañ ko utal loxo utal ko tànk utal ko bët te sax dañuy dem sax ci alxuraan léeg-léeg di ko layal waaw nga xam ne dañuy utal ñoom yàlla sax xadd dañ ko utal limite waaw da nga dégg masalan ñu ne suñu borom dafa wax ci alxuraan ne inna lazina yubaayi'unaka innamaa yubaayi'una allah yadullahi fawqa aydihim yow Muhammad ñi jaayanteeg yow yàlla lañ jaayanteel loxol yàlla moo tege ci seen kaw loxo ñoom ñu ne kon que loolu ke yàlla day fir ne yàlla am na loxo waaw fa aynama tuwallu fa sama wajhullah fu ngeen mën a jublu rek yàlla foofee yàlla nga fa wajhu léeg-léeg dañ koy firi xar kanam ñu ne kon kay loolu kay day firi ne kon yàlla am na xar kanam comme ñun doomu aadama yi waaw fekk bu suñ borom ne ñi jaayanteeg yow yàlla lañ jaayanteel loxol yàlla moo tege ci seen kaw loxo loolu mooy kattan kattanuk yàlla moo féete kaw seen kattan noonu ko seetlu Sëriñ Mbàkke Abdoulaye firee fa aynama tuwallu fa sama wajhullah fu ngeen mën a jublu wajhullaa maa nga fa loolu mooy fu ngeen mën a jublu rek yàlla moom mi ngi leen di gis di leen dégg seen dara ump ko ci zaahir ak ci baatin waaw loolu lay firi da nga dégg masalan ñu tudd xadis boobu salaasan di waxee ne inna allaha taala xalaqa aadama ala suratihi yàlla dafa bind aadama ci meloom ñoom ñu daal di bëgg wax ne kon ni nit mel rek ni la yàlla mel fekk xadis bi firiwut sax ne yàlla dafa bind aadama ci meloom loolu ku see léegi Sëriñ Mbàkke Abdoulaye moo ñu ko leeral ci anam gu leer nañ ku see léegi Sëriñ Mbàkke Abdoulaye dafa xamle ne lii sababu xadis bi mooy neen dafa am ñaar ñu jote kenn ki daal di dóor morom mi ka ñu dóor na dikk ci sallallahu alayhi wa sallam nag di ko kalaame ki ci des léegi nag ka nga xam ne moom moo dóor kooku la salaasam doon wax naan ko bul ko dóor ndax moom mii kat inna allaha taala xalaqa aadama ala surati moom mii nga dóor kat yàlla dafa bind aadama ci meloom waaw maanaam aadama sunu melokaan yii la am te suñu bon dafa teral doomu aadama kon nag bul ko dóor loolu la xadis bi di teg waaye firiwut ne ni yàlla mel ni la jëmmi doomu aadama mel firiwut ne maa ni jëmmi doomu aadama mel ni la yàlla mel dañuy utal yàlla xadd di ko utal limite di ko utal sax barab bu muy nekk barab bu muy dëkk waaye xam nga loolu jomb na ci suñu borom ndax yàlla boo ko utalee barab kon koy wane nga ne moom yàlla am na lu ko ëpp ndax barab boo ci duggee barab ba moo la ëpp waaw dañ koy tënk di wax ne masalan istawa ala al arsh mooy léegi suñu borom jëmmam ji daa toog ca kaw arsh ka waaye gis ngeen ne ko sa léegi Sëriñ Mbàkke Abdoulaye leeralee ne loolu firiwul na jëmm yàlla moo toog ca kaw arsh ndax xam ngeen ne alxuraan dafa xam le ne wala malaku ala arjaiha wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma izin samaniya maanaam kon arsh dafa am juróom-ñett malayka yu ko yenoo léegi su fekkee jëmmi suñu borom daa toog ca kaw arsh juróom-ñett malayka ne ko sojjat yenu loolu kon day mel ni kon léegi juróom-ñett malayka ñoo ëpp kàttan suñu borom ndax juróom-ñett malayka yi ngir ñu mën a yenu bang bi ak ci toog faaw boo boolee kàttanu bang bi ak ci toog ñoom dañ leen boole ëpp kàttan te loolu jomb na ci suñu borom subhaanahu wa taala waaye loolu xalaqa samaawaati wal arda fii sittati ayyaamin summa stawaa alal arsh suñu borom dafa bind asamaan suuf ci juróom-benni fan waaw ci juróom-benn fan mu daal di yemoo ca kaw aras suñu borom dafa natt aras foofu leer ak suñu borom moo fa nekk waaye du jëmmi yàlla subhaanahu wa taala leer ak suñu borom moo fa nekk
suñu borom dafa not aras leer suñu borom moo fa ne waaye du jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. aras ni ko ku sell ki sëriñ Mbàkke Abdoulaye xamlee rek xibla ak malayka la mooy xibla ak malayka yi. ni nga xamee ne fii ci àdduna kaaba gi lan la ñuy wax dañ naan baytullaahil xaraam mooy néeguk yàlla bu ñu war maal gi waaye suñ ne kaaba gi mooy néeguk yàlla bu ñu war maal gi ndax kaaba gi day ab néeg jëmm yàlla ji nekk ca biir ñeenti koñ daal di koy wër déedéet. loolu la muy tegtal mooy kaaba gi ci lañu dañ ciy tegtaloo suñu borom waaye kaaba gi du yàlla suñu julli suñuy jaamu yàlla dañuy jublu kaaba gi waaye jaamuñu kaaba gi moo tax alxuraan fal ya'budu rabb hazal bayt nanga jaamu borom néeg bi kon jaamuñu néeg bi nga xam mooy kaaba gi waaye borom néeg bi di suñu borom subhanahu wa taala moom la ñuy jaamu. ni kaaba ga nekkee nag suñu xibla ñun fii ci àdduna ñun doomu aadama yi boo demee ca kaw noonu la aras nekkee xibla malaayika yi moo tax ngeen dégg ku sell ki sëriñ Mbàkke Abdoulaye doon wax xam nga malaayika ñoom bu ñuy sàbbal dañuy téen lu tax ñuy téen mooy dañuy jublu aras ndax aras mooy seen xibla moo tax ngeen dégg ku sell ki sëriñ Mbàkke Abdoulaye doon wax naan da ngay gis malaayika moo xam ne day waaxu jëm ndeyjoor waaxu jëm càmmooñ waaxu dem kanam dem ginnaaw dem ndeyjoor dem càmmooñ daal di téen soog na xudduusun li tax muy téen mooy day jubla xaras mi nga xam ne mooy xiblaam. kon sunu borom subhanahu wa taala amul xadd nekkul ci biir bërëb yàlla amul limite fi ne ñooñu tawhid bi ñuy jàngale ñoom boo xoolee dañuy limité kàttanu sunu borom subhanahu wa taala. moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne wa laysa min shay'in wala fiihi wala fi taxtihi wala alayhi musjala fa laysa maxluqan wala maxsuura wa laysa maxmuulan wala maqhuura waaw mu ne yàlla jógewul ci dara bàyyikool ci dara moom yàlla jëmmam ji sosowul ci dara maanaam subhaanahu wa taala te it wala fiihi mu ne yàlla nekkul ci biir dara waaw yàlla nekkul ci biir dara waaw wala fi taxtihi yàlla nekkul ci suufu dara nekkul ci ron dara wala alayhi ba tey yàlla nekkul ci kaw dara ndax soo yoo xam ba tey kaw ak suuf ba tey utal nga ko bërëb maanaam su ñuy wax kaw suuf ndeyjoor càmmooñ kanam ginnaaw penku ak sow yooyu yëpp yàllaa ko bind maanaam yàlla moo bind penku moo bind sow moo bind ndeyjoor moo bind càmmooñ moo bind kanam moo bind ginnaaw moo bind kaw moo bind suuf melokaan yooyu bi ko yàlla bindee nag da koo bindaale ak makkaan muy bërëb nga xam ñoo bërëb ñooy ànd su ñuy wax kaw ak suuf rek ci biir bërëb la su ñuy wax ndeyjoor ak càmmooñ penku ak sow loolu ci biir bërëb la ci biir makkaan muy ci biir espace yàlla nag suñu borom subhanahu wa taala moom am na nekk te boobu bindul espace boobu fan la nekkoon boobu nekkutoon fenn ndax boobu fenn amutoon subhanahu wa taala walaysa min shay'in nee na yàlla bàyyikoo ci dara wala fii nekkul ci biir dara wala fii taxti yi nekkul ci ron dara wala alayhi nekkul ci kaw dara waaw moo tax mu teg ñu ne fa laysa maxluqan wala maxsuura walaysa mahmulan wala maqhuura mu ne yàlla du ko ñu bind du mbindeef moom yàlla te it dara takk ko nekkul lu ñu takk nekkul lu ñu ëmb nekkul itam lu ñu not moom suñu borom subhanahu wa taala moo tax mu teg ci ne subhaana man ajaza xalqan darkuhu wa shukruhu azza wa jalla mulkuhu mu ne bàkk naa selluk yàlla mi nga xam ne mbindee fi lottu nañ ci jot dëgg-dëggam mbindee fi lottu nañ ci jox ko daraja ji nga xam ne moom la yellool mbindee fi lottu nañ itam ci sant ko dëgg-dëgg cant nga xam ne moo yelloog moom subhaana man ajaza xalqan darkuhu wa shukruhu azza wa jalla mulkuhu nee na ku tedd la tey nguuram lu màgg la mu teg ci ni isla lahu mislun wala zamaanu wala lahu jinsun wala makaanu nee na yàlla day li tax ma ne la nekkul ca kaw nekkul ca suuf mooy yàlla amul kem laa lahu mislun amul kem waaye zamaan amu ko muy temps yàlla nekkul ci passé nekkul ci présent nekkul ci futur fi ne yooyu yëpp itam sunu borom du ko bind boole kook makaan boole kook zamaan ni sunu borom bindee ndeyjoor ak càmmoñ ak kanam ak ginnaaw kook suuf boole kook makaan noonu la bind lu weesu ak li teew ak ëllëg boole ko bind ko mu ànd ak zamaan muy temps mooy li ñuy wax passé présent ak futur mooy li weesu li teew ak li nga xam ne mooy nekk suñu kanam muy maadi xaadir ak mustaqbal mu ne yàlla amul jamono jox da nga ne yàlla ci jamono jii la nekk waaye itam wala lahu jinsun yàlla amul xeet boo xam ne da nga ne ci xeet bii la bokk waaye itam amul makkaan itam muy bërëb subhanahu wa taala
mu teg ci ne fa kullu maa yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi zaaka rabbuna al ahad mu ne lépp loo xam ne toq na cim xel nee na xamale yàlla mi rabbuna al ahad wuute na ak loola lépp lu waaye xalaat cim xelam rek jëmmi suñu borom ji subhaanahu wa taala wuute na ak loola jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. kon ci tawxiid nañu xàmme bu baax tawxiid bi ñu Sëriñ Tuubaa jàngal mu méngoog tawxiidu al ashari méngoog tawxiidu imam sanusi moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne wa bi aqaidi sanusi al sharif aqaidan fii xaqi rabbina al latif moom tawxiid boobu la ñuy jàngal moo tax kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. boo dikkee ci wàllu fiq moom fiq bi mu ñu jàngal mooy fiqu imam Malik moo tax nga dégg ko mu ne wa bi tafaquhi l imaami maliki tafaquhan yamnau min mahaliki mazahib yi bëri na waaye bi ñu Sëriñ Tuubaa tànnal ñun mooy mazhabu imam Malik muy mazhab boo xam ne dafa lay musal ci ay alkande mazhab boo xam ne dafa lay musal ci warante yeeg dàggasante yeeg xiile yeeg xaale yi Sëriñ Tuubaa boo xoolee ni muy jàngalee fiq dafa la koy jàngal ci anam goo xam ne bu la ko jàngalee rek doo def dara lu rek jublu ci jaamu yàlla waaw bëri na ñoo xam ne bu ñu la jàngalee fiq boo noppee werantekat ngay doon koo xam ne da ngay bëgg di werante ci ay masala di wane da ngaa am xam-xam di wane ne yaa ëpp xam-xam nit ñi nekk ku bëgg werante Sëriñ Tuubaa nag fiqu Maalik bi mu ñu jàngal daf ñuy musal ca loola kon tawhidu al ashari moom lañ Sëriñ Tuubaa jàngal waaye fiqu imam Malik moom lañ Sëriñ Tuubaa jàngal bu dee ci tasawuf imam Junaydi moom lañ Sëriñ Tuubaa jàngal moom lañ Sëriñ Tuubaa jàngal boo dégg ñu naan tawhidu imam al ashari nekkul ne tawhid ba moo ko moom déedéet mooy tawhid bi salaa salaam jàngale woon rek moom mooy tawhid bi salaa salaam jàngaloon saxaaba yi waaye dafa am ay jamono ay xeeti tawhid yu bari am yu réeral nit ñi ñoom nag ku mel ni imam al ashari ak ku mel ni imam as-sanusi dikk nag leeralaat lu baree bari dellu si woon tawhid bi salaa salaam jàngaloon saxaaba yi moo tax nag turu tawhid boobu ñu di leen ko askanele boo gisee itam ñuy tudd fiqu imam Malik lu mel noonu rek la mbir yi bi mu demee ba jaxasoo imam Malik imam Shafii Abu Hanifa Ahmad ibn Hanbal dañoo dikk daal di leeralaat mbir yi moo tax fiq yooyu ñu deleen ko askane waaye muumuñ ko salaa salaam moo ko jàngale boo dikkee it ci imam Junayd yi ca tasawuf du caagale moom tasawuf bi déedéet wala moom moo ko njëkk a jàngale déedéet salaa salaam moo ko doon dunduloo saxaaba yi waaye biñu dem ba ay mbir yi réer tasawuf mel ni lu réer mbir yi jaxasoo imam Junayd dafa bokk ci ñax ñoo dellusi waat tasawuf bi salaa salaam doon jàngale moo tax tasawuf boobu ñu di ko askanele mooy tasawuf boo xam ne léppam lekk alxuraan ak sunna la waaw Sëriñ Tuubaa am na fu mu koy leerale foo xam dafa wax ne in kunta saailan an tasawufi li kay tuadda min zawi taarufi fa li tasawufu usulun tu'rafu tisata ashyaa la daa ma yaarifu mu ne su fekkee da ngay laaj tasawuf ngir nga bokk ci ñi xam nee na xamal ne tasawuf de am na juróom-ñeenti ponk am na juróom-ñeenti cosaan awaluha talaazumal kitaabi wa sunnati al muxtaari zi sawaabi la ci njëkk nee na mooy nga taqook alquran ñaaral mooy nga taqook sunna sa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa tarkul ahwaai wa tarkul bidaa kazaaka tabjilu shuyuuqul xushaa ñetteel ba mooy nga bàyyi bànneex yàlla gërëmut ñeenteel mooy nga bàyyi bidaa waaw juróomeel mooy ngay màggal sëriñ si ragal yàlla nit yàlla yooyu nga di leen war maa di leen jox cër ngir jëmmi yàlla wa udda minha tarku min jumlati ruxas wa tarku taawilin faza zaruqu nas nee na bokk na ca cosaan yooyu nga bàyyi yombal yi yomb yu ëpp yi nga bàyyi ko yow mi sóobu dox jëm ci sa borom yomb ëpp yooyu na nga ko bàyyi su fekkee da nga bëgg am ngërëmal yàlla mi ngi mel ne ci misaal rek ci charia maanaam may nañ la bu fekkee da ngay tukki jóge ci dëkk boo xam ne bu fekkee da ngay tukki boo xam ne masalan dëkk bi nga jóge ak dëkk bi nga jëm mat na 71 kilomètres ci jamonoy weeru koor may nañ la nga bañ a woor bu weeru koor yi jàllee nga fay
ci misaal tey fii di Dakar ak Touba ëpp na 71 kilomètres ci jamono weeru koor ku doon jóge fii Dakar ci bëccëgu weeru koor di dem Touba mën ngaa bañ a woor boo la neexee suñ borom may na la ko waaw. waaye xam nga léegi jamono ji loolu méttiwul, xam nga mën ngaa woor tukki diggante Dakar ba Touba te du la wàññee dara, doo ko yëg sax. daanaka 2 heures de temps maximum nga jóge Dakar àggu Touba, gën ngaa bari 2 heures de temps, ñaari waxtu waaw. kon su boobaa nga woor moo gën bañ a topp yomb-yombul yu ëpp yi. loolu la Sëñ Tuubaa di wax fii, nga bañ a topp yomb-yomb yu ëpp yi. alxuraan sax dana wa an tasuumu xayrun lakum, su ngeen wooree sax moo gën waaw. naka noonu itam wa tarku ta'wiil yi, nga bàyyi ta'wiil mooy comme li ku sell ki doon leeral Sëriñ Mbàkke Abdullahi. alxuraan di lu set di lu leer nañ, nga jël aaya yi di ko firiinu cax yooyu na nga ko bàyyi, ndax loolu daf lay réeral. kon yooyu ay ponk loo xam ne Sëñ Tuubaa da ko jàngale ci tasawuf. tasawuf nag daf lay jëme ci ragal yàlla gi gën a kawe. tasawuf loolu mooy jubluwaayam, daf lay fóot sa xel ak sa xol ak sa ruu ngir yóbbu la ci ragal yàlla gi gën a kawe. ndax xam ngeen ne ragal yàlla mooy tax a texe. saari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawat wal ard u'iddat lil muttaqin. suñu borom dafa wax ne na ngeen njëkkante seen jéggalu borom ak aljana ji nga xam ne yaatuwaayam rek mel ne asamaan yeeg suuf si. mu ne aljana joojee nag u'iddat lil muttaqin, ñi ngi ko dig ñi ragal yàlla. kon ragal yàlla mooy caabi bi tax a dugg aljanna, mooy caabi bi tax a texe. tasawuf nag dalay jàngal ragal yàlla bi gën a kawe. tasawuf loolu lay bëgg a def ci yow, ndax ragal yàlla ñetti maratib la. boo demee ci téere bi ñoo Fathul Mannaan fii jawaabi Abdurrahman te Sëriñ Tuubaa bindoon ko Sëriñ Daam Abdurrahman Lo di ko laabiire. Sëriñ Tuubaa mi ngi ciy leeral ne ragal yàlla ñetti maratib la am, ñetti tolluwaay, ñetti degré. mu ne tolluwaay bi ci jiitu mooy tolluwaay bi lay dañal ci weddi yàlla ak bokkaale yàlla. loolu mooy laa ilaha illallah. fi nga gëm yi laa ilaha illallah nga xam ne yow am nga imaan ak tawhid, gëm nga yàlla wéetal ko bokkaale ko kenn. xam nga ragal yàlla mooy ngay wax suñu borom fonk ko jox ko ëpp cër, bu wala digalee nga def bu la tere nga bàyyi. bi nga taxaw ci imaan ak tawhid rek am na ci ndigal suñu borom yi yoo def, waa am na tere yoo bàyyi. tere yi nga bàyyi mooy weddi yàlla ak bokkaale yàlla. nga daal taxaw ci gëm yàlla ak wéetal ko. waaye loolu xam nga doyut. loolu mooy martabay ragal yàlla bu jiitu. Sëñ Tuubaa nee na mooy tolloog la alxuraan wax ne wa alzamahum kalimata taqwa. kalimatu taqwa mooy laa ilaha illallah. waaye nga gëm laa ilaha illallah ci sa xol nii rek, gëm yàlla wéetal ko ci sa xol, loolu kese doyut. ndax suñu borom xam ngeen ne bi mu nee sax allazina amanu ñi gëm wa amilu saalihaat la ca teg, tey jëf-jëf yu baax. foofu ngay accès nag ci ñaareelu martaba bi ci ragal yàlla. mooy leen gannaaw bi nga gëmee sa borom ci sa xol, wéetal ko ci sa xol, xam ne moom rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul yàlla. léegi nag da ngay jëfe nag ndigali suñu borom yi ci sharia di moytu ay tereem itam ci say cër, muy sa juróom-ñaari cër yi nga ciy jëfe ndigal suñu borom tey moytu tere yi. waaye foofu mën ngaa jëf li nga mën lépp sa kem kàttan te du tey day am loo xam ne day des. am loo xam ne léeg-léeg sa bakkan dalay ciy not dalay ciy not nga xam ne sa bakkan dalay të nga xam ne doo ci mën a mucc. léeg-léeg nafsul amaar bi suy not la. nit ki mën naa góorgóorlu sax di jëfe ndigal suñu borom yi di moytu tere mi kem kàttanam, waaye léeg-léeg xel bi ak xol mi da koy të. léeg-léeg xel mi dugg ci xalaat loo xam ne xam nga ne lii xel mi waru koo xalaat te sax bëggoo ko, boo sañoon sax doo ko xalaat, waaye nag doo mën a tëye sam xel. léeg-léeg xol bi it nga seetlu ci sax ay jikko, mën nga cee seetlu ngistal wala ndéggtal wala iñaan wala naw jëf wala rëy, mu naqari la boo sañoon lii nii dañ, waaye nag def nga li nga mën lépp. loolu mooy tolloog ittaqullaha mastataatum, na ngeen ragal yàlla seen kéem kàttan. kooko def na lim mën lépp, waaye nag am na lu ko të loo xam ne si ne mënu ca dara. loolu nag seyxul kaamil nag moo ca mën dara. loolu tax sóobu ci tasawuf nag am solo, foofu la sóobu ci tasawuf amee solo. waaw moo tax Sëñ Tuubaa wax ne wa ba'dahu, gannaaw ba nga jàngee xam-xamu tawhid ak xam-xamu fiq, léegi nag yasluku inraamal wasul ala yadi mukammilin yaqfu rasul. gannaaw ne na nga sóobu ci loxoy ku mat koo xam ne nii moo lay mën a matal.
nee na kooku day yaqfu rasul day xeñtu rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko roy kooku boo àndeek moom nee na yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada kooku dafa lay womat ci xam-xam te it da lay womat ci xam-xam ak jaamu yàlla te itam dana la yar ci bàyyi aada yi nga xam ne dëppooñu ak ngërmul suñ borom subhanahu wa taala cheikhul kaamil boobu boo ko amee moo lay teg ci yoon ndax ku suñ borom baaxee la yaral xafaaya bi anil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinnaati bu la nee jàkk rek dana xam sa xel ak sa xol ni nga xamee ne médecin bu malade bi dikkee ci moom ba nu defal ko diagnostic defal ko consultation xam kii dëggantaan lii tawatam médecin bi dana xam kii yenn xeeti comprimé ñëw gën ci moom mu daal ko koy tegtal seexul kaamil bi moom itam bi nga dikkee ci moom ba mu xool la ba xam la xam sa xel ak sa xol ak sa ruu xam sa bakkan dana xam ndigal yi gën ci yow mu daal la koy tegtal soo ko jëfee ndigal yooyu dana fóot sa xel ak sa xol ak sa ruu ba nga xam ne da nga dem ba leer ak suñu borom mën a fees dell ci sa biir xel ba nga xam ne xalaat bu yàlla gërëmu dootul mën a tee nekk ci yow leer ak suñu borom fees dell ci sa biir xol ba nga xam ne bëgg-bëgg baa yéene baa pas-pas baa jikko bu yàlla gërëmu dootul mën a tee nekk ci sa xol gan su boobaa sa lépp leer lay doon say jëf leer lay doon say xalaat say bëgg-bëgg say yéene say yëpp leer lay doon Sëñ Tuubaa nee na loolu mooy tolloog ittaqullaha xaqa tuqaatihi yaa ayyuha lazina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi yéen way gëm yi na ngeen ragal yàlla dëgg ragal tasawuf nag foofu la lay yóbbu su ko defee foofu itam li ma tax xam ni ma ko leeraloon ci tawxiid bi wér bi ñu Sëñ Tuubaa jàngal muy tawxiid bi bàyyi ko ci salaa salaam bu dee ci tasawuf am na yeneen xeeti tasawuf yoo xam ne it am na ci jamono jii aw nit di ko tudd te it falsafa la ñu ciy tuddoo Serigne Touba te it wérul jigul ci Serigne Touba ñoo xam ne nii masalan dañuy wax ne dañ lay xamal yàlla buñ lay xamal yàlla dañ naan sa jëmm ji mooy yàlla ne la xanaa gisoo sa jëmm ji dara génn ko waaw muy xam-xamu iblis la ne la sa jëmm ji dara génn ko ne la sa bopp mooy xaras dënn mooy kursu nopp mooy lawhil mahfuus làmmiñ mooy xalam faari ndeyjoor mooy juróom-ñaari asamaan faari càmmoñ mooy juróom-ñaari suuf sa tëflit mooy taw sa kàddu mooy dënn sa bëñi mooy melax sa deret mooy géej-géeg dex yi sa yax yi mooy doj yeeg xeer yeeg montagne yi ne la sa kawaru bopp bi mooy téeñ yi sa kawaru bopp bi ñu ne la mooy sa téeñ yi nga xam ne ñoo ne ci kawaru bopp bi ñu ne ñooy bàyyi ma yi sa kawaru bopp bi nag ñu ne ñooy garab yi ak gàncax yi daan na la nag lépp a ngi nii nag ñi xam lii ñooy waa aljanna ñi ko xamul ñooy waa safara danañ dem sax ba ne la xel mu rafet mooy Seydina Jibril xel mu ñaaw mooy Iblis nga xam ne yow yi nga gëmoon sax dañ la koy weddil maanaam ba ci malayka yi nga gëmoon yow man xiyaam yëpp dañ la koy weddil indi la ko neneen léeg-léeg sax ñu ne sa ñaari loxo yi ak ñaari tànk yi bii mooy Jibril bii di Mikaayil bii mooy Azraayil bii mooy Israfil yeneen malayka yi ci des nag ñu ne la boo xoolee potu meew yi ci taxawaalu ci mbedd yi ak mbuusi yeeg bidon yi taxawaalu ci mbedd yi ñu ne ñooy yeneen malayka yi ci des daane la xanaa gisoo alxuraan ne wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa kenn xamul sa soldaar borom nu mu toll ku dul yàlla ñu ne la waaw yow potu meew yi ci mbedd yeeg mbuusi yeeg yow du nga ko mën a lim gis ngeen lii ni mu xoromoo nga xam ne xam-xamu iblis la gis nga iblis day toroxal doomu aadama di ko wàcc ak di ko suufeel waaw léegi la ñu ne ñi xam lii ñooy waa aljana ndax lii soo ko xamee soo xasee xam ne yow yàlla nga léegi dara xaraamatul lu la neex def yaa ngi aljana ñu ko xamul nag muy xaam yi nag ñoom ñu ngi ci safar ndax ñooy nekk di tiit naan lii la yàlla tere rek su ma ko defee dañ may mbugal ak nangam ñu ne loolu mooy safara sax léegi la tam ñu ne la ñi nga xam ne ñooy tubaab yi ñoom ñooy waa aljanna ñi nga xam ne ñooy waa safara ñooy bàyyi may ñu ne nit bu faatoo su fekkee ne ku texe la ruuxam day juddoo ca réewu tubaab ya mu judd nekk ab tubaab ñu ne loolu mooy ajjana ja daane la sàngara yi ngay dégg sax ñu naan la mi ngi aljanna sàngara yeeg doxu ndox doxu soow dexu soow dexu lem ñu ne la loolu mooy sàngara yooyu rek ñu ne la boo xoolee am na sàngara yu seer a seer yoo xam ne yenn star ak yenn borom alal ñoom dong ñoo ko mën a jënd ñu ne la mooy sàngara yooyu waaw am na benn mbokkum taale boo xam ne bu nekk Canada ca xam-xam yooyu la jëloon bi mu fi jugee nag dem Canada nag nekk fa ca ay jafe-jafe yu tara yu métte muy jokkoog man nag ndeysaan di naqarlu maanaam gis na moom sëriñ bi moom gis na moom li ko sëñ bi doon wax yëpp dara du ci dëgg ndax moom mi ngi Canada ba waaye jafe-jafe yi mu fay dund ko woon sax bi mu nekkee fii ci Sénégal waaw
nga xam ne loolu lañ lay wax ne la sa jëmm ji moom mooy yàlla. loolu nag wérut sëñ Tuubaa jàngalu ko te am na ñoo xam dañuy wax ne loolu ci sëñ Tuubaa la jóge loolu musta jóge ci sëñ Tuubaa amul kenn ci njabootu sëñ Tuubaa gi ci doomam yi wala ci seex yi koo xam ne mësees naa dégg ci moom lu mel nii waaw loolu kon nañ ko xam te xàmmee ko bu baax a baax waaw laysa kamislihi shay'un dara yàlla ndurul ak dara mbindeef am ñoo xam ne ñoom dañ lay jéem a xamal yàlla ci geneen anam ñoom dañuy wax ne ñoom lépp mooy jëmmi yàlla maanaam lépp boo ko boolee mooy jëmmi suñu borom ji subhaanahu wa taala nga xam ñoom tasawuf boobu lañ lay jox wax na ñoom it dañ lay jox maarifa dañ lay xamal yàlla waaye loolu moom it wirut fii ni gis nga loolu ni ko Koseele ko waxee woon rek ci ay falaasifa lu jóge ci ay philosophe yu yàgg philosophe ya nekkoon Yunaan muy Grèce ñoom philosophe ya nekkoon Yunaan muy Grèce ak yi nga xam ne ñoo nekkoon Inde ak Rome maanaam philosophe yooyu noonu ñoom ñoo amoon pas-pas yooyu léegi nag bi nga xamee ne dem nañ ba ci jamonoy al-Ma'mun doomu Haarun Rashid boobu jamono yi nga xam ne moom moo jiite jullit ñi nekk amirul muminin boobu l'islam capital l'islam moo nekkoon Bagdad foofu ca Irak dafa nekkoon ku bëgg xam-xam moom al-Ma'mun moo taxoon mu joxe ndigal maanaam yeneen borom xam-xam yi nekk ci yeneen réew ñu dikk foofu noonu Bagdad fekk dafa am benn institut bu ñu fa taxawaloon boo xam ne mi ngi tuddoon Baytul Hikma mu nekkoon benn institut de recherche boo xam ne foofu lañu daan nekk di traduire téere yi nga xam ne mu ay philosophe yi nekk ci yeneen réew ñoom ñoo ko doon wax. léegi nag philosophe yooyu nag ñoom ñoo façon lool ci yàlla ñoom ñoo façon ne lépp boo ko boolee jëmmi yàlla la léegi nag téere yooyu ñu jot a traduire ci làkk arab am ci jullit ñu nag ñu dem di ko liir buñ ko liiree nag léegi nag daal di koy dugal ci lislaam dikk nag di ko firee alquran ñenn ñi di wax naan ñun ñoo déggutoon alquran waaye ndekk alquran li lay wax ñenn ñi daal di koy dugal ci tasawuf waaw solol ko nag mbubum diine te fekk loolu kufur la ak weddi yàlla ak kéefir la waaw loolu philosophe yu bare bari ñoom Aristote ñoom Platon loolu moo nekkoon ñoom seen pas-pas waaw loolu moo nekkoon ñoom seen pas-pas waaw ba ci yeneen philosophe yi dikk ci ginnaaw bi sax ñoom it loolu moo nekkoon seen pas-pas ba fi mu ne nii boo demee ci seen i mbind loolu nga fay fekk waaw xam nga bu fekkee yow loolu da nga koo bëgg a jàppe xam yàlla jàppe ko xam-xam bu riche bu fort bu jafe loolu ay philosophe yu yàgg yoo xam ne jaamuñ yàlla sàbbaluñ ko duñ sikkar duñ jàng alxuraan xàmmewuñ lu yàlla daganal ak lu yàlla xaraamal lu leen soob def duñ sax sangu set ñoom ñoo daan wax loolu moo tax ñi nga xam ne maanaam ñoom dañoo jàng xam-xam bii bu ñu liiree philosophe yooyu ay guur yàlla lañ leen di jàppe leen ay aarif waaw boo demee ci seen téere yi loolu nga fay gis masalan tey boo xoolee ku mel ni Spinoza Baruch Spinoza ñu bari ci ñiy jàng philosophe danañ ko xam ci njëlbeen nag bu ñuy wax ak yow nag dañuy nduru bu ñuy wax ak yow ci yàlla ci xam yàlla day nduru ne yàlla ji nga xamoon alxuraan jàngale ko salaa salaam jàngale ko da ngay foog ne yàlla jooju la ñuy wax waaye boo leen gën a dégluwaat soo ko xam ne leneen la ñuy wax lu bokkut ak yàlla day dégg ku mel ni masalan Baruch Spinoza soo ko dégloo ci njëlbeen gi par exemple da nga koy dégg mu naan le bien suprême de l'âme est la connaissance de Dieu et la vertu suprême de l'âme c'est connaître Dieu nga ne kii lu am solo lay wax di yàlla lay wax di le bien suprême de l'âme est la connaissance de Dieu mu ne maanaam mbaax gi gën a kawe ci ruux li gën a baax ci ruux neen mooy xam yàlla nga daal koy jox nopp nag di ko déglu mu daan ne la Deus sive natura waxam ju siiw jooju Deus sive natura ci làkku latin loolu mooy Dieu c'est-à-dire la nature Dieu est la nature maanaam yàlla mooy nature bi mooy kawnu bi Spinoza boo ko liiree da ngay gis ne moom ci pas-pasam li mu fas mooy lépp boo ko boolee boobale àdduna bi mooy jëmm yàlla su ko defee li ci des yëpp nag di ay cër ci yàlla maanaam jant bi cër la ci yàlla ni nga xamee ne yow doomu aadama sa loxo bi cër la ci sa jëmm sa tànk bi cër la sa jëmm bopp bi cër la sa jëmm Spinoza loolu la fas mooy maanaam jant bi cër la ci jëmmi yàlla ji weer wi noonu nit ki noonu bàyyima bi noonu lu ci nekk rek moom dafa dàpp ne cër la ci jëmmi yàlla ji waaye loolu wérut
xam-xam boobu day tax ñooñu dañuy dem ba jàpp ne ñoom sax am nañ sax lu gën alquran ndax ñoom loolu la ñuy wax dañ naan am na lu gën alquran ne la boo bëggee xam yàlla da ngay jéggi téere bi di alquran da nga ko fi romb waaw moom Sëñ Tuubaa mi ngi leen di junj ca Masaalik di wax naan wa baadu man tasawafu wa zaamu bi anna maa hum fiihi minhu azamu wa zalika dalilu zuurun wa kazib qad garrahum iblisu fiihi paxtarib mu ne am na ñuy woote woo tasawuf ñoo xam ne ñoom jàpp nañ ne am nañu lu gën alquran mu ne waaye wa zalika dalilu zuurun wa kazib nee na loolu zuur la wa kazib nee na la aw duur la tey du dëgg tey nee na qad garrahum iblisu te nee na ñooñu iblis war na leen iblis war na leen lépp boo ko boolee du jëmm yàlla huwa la wala wal aaxir wa zaahir wal baatin huwa la wala mooy yàlla moo njëkk xam nga ne moos yàgg li ngay njëkk mu ñu leen bokk su fekkee ne lépp yàlla la kon kay jaruñu naan yàlla moo njëkk ndax yàgg li ngay njëkk bokku leen su fekkee ne lépp yàlla kon kay yàlla njëkkul dara mujjul dara yàgg li ngay njëkk bokku leen huwa la wala mooy yàlla moo njëkk lan la njëkk lim bind ndax daa am dara nekk gut mu soog a bind wala aaxir mooy yàlla mu mujj ndax dina mës a séyal lépp jeexal lépp kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram dana jeexal lépp séyal lépp mu soog a dana mës a séyal lépp jeexal lépp ba mu des jëmmam ji sell ji subhanahu wa taala mu soog a taxawal yowmal xiyaam wa zahir zahir mooy li feeñ mooy jëmmi mu li feeñ mooy jëfi yàlla mooy mbindeefi jëfi yàlla la yàlla dafa feeñ ci nekk gi mu nekk alxaaliqul baari wal musawwir te mooy bind mbindeefi sos leen melal leen ni ñu mel subhanahu wa taala wal baatin mooy jëmmam ji nga xam ne laa tudruk labsaar bëti bopp mënu koo gis sa bët yi bu gisee jinne day jommi te jinne bu gisee malaaka day jommi kon sa bët yi nan lay mën a gisee jëmmi suñu borom ji subhanahu wa taala waaw danañ sukkandiku sax léeg-léeg ci bayit bi Sëriñ Tuubaa wax ne fa kullu man raa siwallaahi al ahad fii ay cheyin fa hu murtadun jahad fa kullu man raahu fii kulli layaat jaadalahu minhu bi afdal ayaat ñu ne Sëñ Tuubaa loolu jubloo wax sëñ bi ci bayit dafa wax ne képp koo xam ne ci mbir yi du ci gis yàlla nee na kooku ku murtad la waaye képp koo xam ne nii mbir yu ne mi ngi ciy gis yàlla nee na kooku mbir yooyee suñ borom dana ko ca dolli tawfiq ñoom ñu ne loolu nag li muy firi mooy Sëñ Tuubaa daa xam ne lépp jëmmi yàlla la moo tax fekk déedéet sëñ bi li mu jubloo wax mooy lépp nga ci gis yàlla gis Sëñ Tuubaa di wax mooy xam nga mbindeef yàllaa leen bind yàlla na moom it bind mbindeef ne kattanam sañ-sañam coobareem mën-mënam dooleem day feeñ ci lim bind gis googu la Sëñ Tuubaa doon nga xam ne loolu gis googu sax du gisug bët waaye gisug maanaa la sax xel moo koy gis ok loolu sax Sëñ Tuubaa leeral na ko ca boo demee ci majmoo bi nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa ci la Sëñ Abdul Ahad dajale leen ci ndénkaane Sëñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa leeral na ko fa firi na ko fa dafa wax ne izaa ra'ayta llaaha fi kulli shay'in izaa ra'ayta llaaha fi kulli shay'in izaa ra'ayta llaaha fi kulli shay'in jaxalahu baaban yuusilaka ilayhi waaw dafa njëkk a wax sax ne izaa ra'ayta llaaha fi kulli shay'in wa hablaka xayra kulli shay'in wa waqaaka dayra kulli shay'in li annahu xaaliqu kulli shay'in loolu xam nga leer na dafa wax ne su fekkee ne yaa ngi gis yàlla ci lépp ci lu mu mën a doon nee na ci lu mu mën a doon xam nga yàlla moo bind mbir yi te mbir mu mën a doon mën naa yiw ma ca mën na caane lor mën na caane mu ne su fekkee ne yaa ngi gis yàlla ci lépp nee na yàlla day dana la jox dana la may yiwu lépp mbir mu ne yiw wa ca ne suñu borom dana la ko may te mbir mu ca ne lor ga ca ne suñu borom dana la ci musal dana la ko fegal ndax li annahu ngir naka moom yàlla xaaliqu moo bind kulli shay'in lu mu mën a doon kon kay Sëñ Tuubaa miy wax taqale na yàlla mi bind ak mbindee fi mu soog cee teg ne izaa ra'aytahu fi shay'in jaxalahu baaban yuusilaka ilayhi wa izaa lam tarahu fi shay'in jaxalahu xijaaban baynahu wa baynaka waliyaazu billaahi taala mu ne su fekkee ne nag yaa ngi gis yàlla ci mbir nee na ca mbir moomee yàlla da koy def muy bunt bu lay àggale ci yàlla mu ne waaye su fekkee ne mbir gisoo ci yàlla nee na yàlla da koy def kiiraay buy dox sa digganteeg moom loolu leer na naa ñi lépp du jëmmi yàlla subhaanahu wa taala yàlla moom ni ñu ko Sëñ Tuubaa xamalee rek malikun lahu sharqun wa garbun wahdahu wa kaza lahu barrun wa bahrun yukmilu waaw dafa wax ne
suñ borom mooy buur bi nga xam ne moom penku ak sow moom itam géej gi ak dex gi subhaanahu wa taala allahu rabbun jalilun malikun ahadun barru latifun karimun lam yazal samada loolu lañ Sëñ Tuubaa xamal allahu nee na yàlla rabb la mooy borom mbindéef yi allahu rabbun jalilun ku màgg la maalikun mooy buur bi nga xam ne moom mbindéef yi di def ci ñoom lu ko soob ahadun kenn la waaw allahu rabbun jalilun maalikun ahadun barrun ku baax la latifun ku ñeewante mbindéef yi waaw ku ñeewante mbindéef yi lam yamat du nekk mukk du dañ mukk di nekk asamat mooy ki ñëpp soxla te moom soxlawul kenn subhaanahu wa taala kooku rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom lépp mënta nekk jëmmi yàlla ndax sunu kawnu bii maanaam sunu aalamul mulk bii nii sunu borom dafa bind beneen monde bu ko tiim féete ko kaw muy aalamul malakut aalamul malakut boobee sunu borom bindaat beneen monde bu ko tiim féete ko kaw sunu monde bii nii rëy na lool waaye ku seeli ko Sëriñ Mbàkke Abdoulaye xam le na ni soo ko jëloon nga yóbbu ko ca beneen monde bi ñu féete kaw muy monde malayka yi di malakut nee na day mel ni dangaa jël ab jaar teg ko ci kaw benn fauteuil nan la fa sunu monde bi di tuutee te monde malakut boobu kursi yi moo ko tiim féete ko kaw gën koo yaat moo tax alxuraan wasi'a kursi yu samaawaati wal ard kursi yu xaaras moo ko tiim gën koo rëy gën koo yaat kon lii mënta nekk yàlla suñu borom sàkkal ay mbindeef yoo xam ne xajuñ sax adduna boo demee ci téere bi ñuy wax silkul jawaahir fii axbaari sarair sunu subaa nettali fa benn xista bu yéeme buy wane màggaay ak suñu borom dafa xam ne suñu borom bi mu bindee aras dafa xam ne laa ilaha illa huwa rabbul arshil azim mu ne yàlla rek ka yàlla te kenn du yàlla ku dul moom mi nga xam ne mooy borom xaras ju màgg ji nee na bi xaras jéggi loolu nag moom xaras dafa daal di jàpp ne kon moom li yàlla bind moo ci gën a màgg ndax mu ne kon ku toll ni yàlla ndax ku toll ni yàlla ak ni mu màgg ak ni mu rëyee di tudd sama màgg man xaras moo tax moom xaras mu daal di jàpp ne li yàlla bind moo ci gën a màgg nee na suñu borom daal di bind génn jaan gi rëy na rëyaay goo xam ne kenn xamu nu mu toll ku dul yàlla nee na jaan gi wër na xaras benn yoon ñaari yoon ba ñeenti junni yoon wër na ko 4000 fois te teewul bëri na ci geenam ab jal bu ci des boo xam ne wëru ci xaras nee na jaan la gu rëy goo xam ne bopp bi suñu borom ñu ngi ko bind ci wursu durru or boo xam ne or bu weex la waaye nee na yaram bi suñu borom ñu ngi ko bind ci or bu xonk nee na jaan gi bopp bi am na juróom benn téeméeri junni xar kanam 600000 xar kanam la bopp bi am te nee na xar kanam gu ci ne toll na ni adduna te nee na jaan gi am na 4 junni laaf yëpp ci wurus la ko suñu borom bind ci or te nee na laaf yëpp day sàbbaal suñu borom te nee na laaf yi dañoo ñeenti laaf bu ci ne daa fees dell ak ay dunk te dunk bu ci nekk nee na ab malaaka ma nga fa taxaw yor benn xeeju urus di sàbbaal suñu borom te nee na mboolem malayka yi nekk ci yaramu jaan bi di sàbbaal seen borom subhaanahu wa taala li ñuy bari ak seen sàbbaal lu muy am doole nee na jaan gi bu sàbbaalee benn sàbbaal mu ëpp doole mboolem sàbbale malayka yi nekk ci yaramam nee na jaan bi rëy na rëyaay goo xam bu ëpp woon gémminam googu rek mën na cee lump mboolem luy asamaan ak suuf nee na jaan gi mi ngi tudd tayxaan nee na jaan googu wëlbatiku moom it tayxaan daal di jàpp ne kon li yàlla bind moom mu ci gën a màgg waaye fekk suñu borom bëggul lool suñu borom bëggul kenn ko jàpp ne yaa gën a rëy yaa gën a màgg waaye suñu borom ngir won ko ne rek su ma neexee ma def lu la gën a màgg wala bind naa lu la gën a màgg suñu borom daal di dogal benn bis moom jaan jii di tayxaan muy doxantu ci biir pays suñu borom yi di dox ba yàgg daal di am fu mu dugg bi mu fa duggee doxantu ci biir daal di génnee ci beneen bunt bu bokk dëgg bunt ba mu duggee woon daal di dem yoonam bi mu demee moom ndekete xam ngeen fan la dugg ndeket daa dugg ci biir beneen jaan bu ko gën a rëy te yëgu ko fekk jaan jooja da doon nelaw mu jaar ci biir paxu bakkanu jaan bi dugg fa doxantu ci biiru jaan bi génnee ca gémmiñ ko loolu mooy bunt bi mu jaaree dugg bokkut ak bunt bi mu jaaree génn jaan googu mi ngi tudd lam-lam loolu la Sëñ Tuubaa wax nee na bi lam-lam yeewoo am ay malaka yu ne ko yow de bi ngay nelaw tey xaan de doxantu ba dugg ci sa biir paxi bakkan doxantu ci sa biir ba génn daal di dem yoonam léegi nag lam-lam topp yoon mi nga xam ne ci la tey xaan jaar ngir rek bëgg rek def ko rek benn tibb rek lekk ko mu topp ko diirub juróomi téeméeri at 500 ans gisu ko may wax ne ma wax ne loolu sama interprétation bopp la ma ne amaana xëy na romb na ko te yëgu ko ndax tey xaan dafa tuuti ci moom waaw
léegi nag lam yi wëlbatu ko daal di jàpp ne li yàlla bind moo ci gën a màgg. am bis mu daal di mar naan lool daal di dem ci benn géej bu ñuy wax baxru majbuub ba mu demee di naan nag am benn mbott bu rëy génnee ci biir géej gi daal di koy yenu daal di koy dugal ci biir géej gi daal di koy def benn tibb rek daal di koy wonde daal di koy lekk. xam nga kon mbott moom kon rëy na kon Sëñ Tuubaa nee na mbott moom mi ngi tudd marhum. li gën a yéeme mooy marhum bi mu lekkee jaan gi dafa wax ne man de maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma xéwalee as tibb su tuuti sii. nga gis kon léegi moom marhum maanaam li tey xaan di rëy tey xaan dafa tuuti lool ci kanam marhum wëlbati ko jàpp ne li yàlla bind moo ci gën a màgg. ci saasi rek géej gi wax ak moom muy baxru majbum ne ko yow dalal yow marhum ndax yow ci sama biir xóot-xóot nga nekk loo rëy maa la gën a rëy. marhum wëlbati ko jàpp ne li yàlla bind moo ci gën a màgg wala boog géej gi boog muy baxru majbum jàpp loolu. am menn malaaka moo xam suñu borom dana ko demal ca baxru majbum nga tooyal fa sa bopp. dana ko na nga wotu te booy wot demal ca baxru majbum nga tooyal fa sa bopp ba malaaka ma demee bi mu asee ñaari loxoom géej gi yëpp la tànk dara desut mu jéem cee tooyal bopp bi ndox mi doyul ngir tooyal bopp bi. malaaka moom Sëñ Tuubaa mi ngi tudd sëlfëx yaa iil malaaka ma di dox di dem dajeek beneen malaaka bu ñëw abda yaa iil naan ko foo jige sëlfëx yaa iil naan ko suñu borom dafa maa digaloon ma wotu ma dem ca baxru majbub dafa tooyal sama bopp waaye ndox mi doyul ngir tooyal sama bopp. abda yaa iil ni ko moo yow tooyal sa bopp donc rek daal di koy tëflit ci bopp tëflit bi daal di def aw géej wu rëy woo xam ne moom sëlfëx yaa iil dafa lab ci biir géej gi. nga xam dafa lab ci biir géej gi ba nga xam ne diggante fi mu nekk moom sëlfëx yaa iil ci biir géej gi su bëggoon a xuus féey ba génn ndox mi dana ko féey diiru juróomi téeméeri at. malaaka mii nag di abda yaa iil moom rëylu wut bàkkuwut gisul boppam moom daa bàkku suñu borom daana subhaana man saxura inda azamatihi azamal azama wa subhaana man qahara al maxluqina bil mawt wa huwa hayyun laa yamut abad wa subhaana man huwa al waahidu al ahadu al fardu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadu. dana bàkk naa selluk yàlla mi nga xam li gën a màgg li gën a rëy tuuti na ci kanamu ak màggaayam te bàkk naa selluk yàlla mi nga xam ne moo not ñëpp ci dee te moom du dee ba mukk bàkk naa selluk yàlla mi nga xam ne mooy subhaana man huwa al waahid bàkk naa selluk yàlla mooy lenn di ahad di kenn di fardu di ki nga xam dafa wéet moom suñu borom subhaanahu wa taala lam yalid walam yulad jurul kenn juru ko walam yakun lahu kufuwan ahad amul dendandoo amul morom amul màppandoo. kon boo xoolee tawhid bi ñu Sëñ Tuubaa jàngal day gis ne wuute na tasawuf bi ñu Sëñ Tuubaa jàng wuute na loolu ak tasawuf falsafa yooyu. kon loolu ñu xam ko te xàmmee ko bu baax a baax kon ñetti xeeti xam-xam yooyu Sëñ Tuubaa daf ñu koo jàngal tawhid fiqh tasawuf nga dikk ci jëf ju baax mu dellu rek ci jaamu yàlla ak xidma nga dikk itam ci ay teggiin teggiinuñ gërëm teggiin moom mooy taaral mooy li nga xam ne mooy taaral sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg nit ñi. xam naa waxtu wi ma joxoon sax weesu naa ko maa ngi jéggul waxtu bi ma joxoon sax weesu naa ko waaye kon moo tax kon ma jéem a tënk ci teggiin Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne boo gisee taxaw ma lu yàgg ci jëf ju baax ji ndax li ma jël temps fee dafa bari te waxtu wi ma joxoon weesu naa ko teggiin tamit faaw ma wax ci dara moo tax rek ma tënk bu dee ci teggiin dama ciy tënk rek benn waxi Sëriñ Tuubaa dafa wax ne teggiin ñaari xaaj la teggiin sa diggante ak sa borom ak teggiin sa diggante ak say morom mu ne teggin sa diggante ak sa borom ñeent la jëfe ndigal yi moytu tere yi muñal yàlla ci natt yi ak sant ko ci xéewal yi mu ne teggin sa diggante ak say morom ñett la teral ku yàlla teral jay ku yàlla jay bàyyi ku dul ñoom ñaar ca ne ko yàlla mel loolu nag mooy maandu rek waaw teral ku yàlla teral Sëñ Tuubaa ki muy tudde ku yàlla teral du borom alal de kii muy tudde ku yàlla teral mooy borom jikko ju rafet borom leer ku jaamu yàlla ba am leer am ngërma leer jege yàlla kooku la Sëñ Tuubaa di tudde ku yàlla teral kay comme boo daje woon ak sëñ Afe mii ba sëñ Abdul Xaadir ñii ñu yàlla teral lañ ndax dañoo tegu ci yoon wi ba sell boo leen nee jàkk xam ne leer ak suñu borom mi ngi ci ñoom ñii foo daje ak ñoom teral leen mooy leen wormaal leen ngir jëmm yàlla danga leen wormaal leen njub ak leer ak mbaax gi ci ñoom loolu mooy teral ko yàlla teral jay ku yàlla jay mooy koo xam ne nii
maanaam jikkoom rafetut te xëy na mu am darajey àdduna kooku yàlla da koo jay léegi cër boobee nan nga koy jay mooy cër boobu da nga koy delloo rek ñu mën ko mën a misaale ci misaal yenn nit yi àdduna yi bu ñu ñëwee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ñenn ñi naan waaw sëñ bi nu mu mën a dalalee kii suñu warta dalal kii nga xam ne li muy def ak li muy wax waaye sëñ bi cërub àdduna boobu da ko koy jox loolu mooy jay ko yàlla joy loolu mooy jay ko yàlla jay la ca def mu ne maandu ku dul mu ne bàyyi ku dul ñoom ñaar ca na ko yàlla melal loolu mooy maandu rek waaw kay kon ci tënk Sëriñ Tuubaa njàngaleem ci ñett rek ci la tënk xam-xam bu am njariñ jëf ju baax ak tegginuñ gërëm bu dee ci xam-xam bu am njariñ ci laa leeral tawhid ak fiq ak tasawuf ma leeral tawhid bi ñu Sëriñ Tuubaa jàngale wuute ak tawhid yi nga xam ne day réeralaati ñu xàmmee ko fiq itam fiqu Malik bu dee tawhidul imam Abul Hasan al Ashari bu dee tasawuf imam Junaydi foofu itam leeral naa ni ñu war a xàmmee tasawuf bi ñu Sëriñ Tuubaa jàngal ak tasawuf yi nga xam ne fëlsafa la day yàq bu dee jëf ju baax moom it da nga koy tënk rek ci jaamu yàlla ak liggéey rek al ibaadatu wal xidma ceggi ni nag mooy li koy taaral di ko mottali yàlla nañ suñu borom boole defal tawféex ñu ngi jéggu lu baax tey baalu xaq loolu lépp nag boo ko tasee xam nga ñett la xam-xam bu am njariñ ak teggi xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak ay teggin waaye soo ko tasee day nekkaat juróomi tomb mooy juróom yi ñu ko seelu sëñ Mbàkke Abdoulaye waxoon ne mboolem njàngalum Sëñ Tuubaa ci la tënk loolu mooy ab yar ak ay teggin sàkku xam-xam te di ko jëfe jaamu yàlla te di ko sellal nangoo liggéey tey moytu ak yàq maandu bañ a tooñ te ko la tooñ soo ko mënee nga jéggal ko boo ko xoolee ba tey juróom la ndax wax nga xam-xam bu am njariñ wax nga jëf ju baax bi nga agsee jëf ju baax da nga wax jaamu yàlla ak xidma gis nga liggéey bi diggu na boo waxee teggin moom it noonu maandu moom ba tey ci biir teggin lay dugg rek kon yàlla nañ suñu borom defal tawféex ñu ngi jéggul lu baax tey baalu xàq di ñaan suñu borom boole ñu defal tawféex boole ñu defal ngërëmam ñu ngi jéggul lu baax tey baalu xàq wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu